salaamaaleykum wa rahmatullah. kon yéen mbokk yi ñu ñëw ak yéen woy ak suñ programme pàcc biñ tudde dénkaane sëriñ bi te lépp ñu koy def ci wolof sukkandikoo ko nag ci téere bi tudd al majmuhatu sughra bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko dajale woon tam ëmb firi yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko firi lenn ci aaya alxuraan yi ak tontu yi nga xam ne doon na ko tontu ci yenn ci laaj yi ak leetar yi nga xam ne doon na ko bind leen ci mag ñi ak dénkaan yi mu leen doon dénk. kon bi weesu ñi ngi woon ci suñ juróom-benneelu xaaj di 6e partie ñi ngi mujj wax ci bi mu doon firi wafalul xayra ak leeral yim ci doon leeral. kon tey di suñ juróom-ñaareelu xaaj di 7e partie sëriñ bi ñëw ci aaya bii di wa ilahukumu ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rahim ca suratul baqara. kon loolu aaya boobu mooy wa ilahukumu seen buur ilahun buur la wahidun bu di kenn laa ilaha illa huwa amul benn buur bu yeeyoo jaamu ga am njariñ ñàkk jaamu ga di lore lu dul moom te kooku arrahmaanu mooy ki nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef bu nekk ci àdduna lépp looy jariñoo ci àdduna rek rahmaan gi yërmane jooju moo agsi ci yow ba nga mën caa jariñu. arrahimi mooy yàlla mi ay yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira képp ku nar a mucc te di jullit te kuy gëm turu rahim yi moo lay musal bu yowmal xiyaame. kon suñ boroom kon sëriñ bi ne bi mu koy firi mu ne wa ilahukumu ilahun wahidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. sëriñ bi ne loolu mooy suñ boroom mësta deñ di buur di benn buur njëkk muy bind mbindeef yi benn buur la woon bam bindee mbindeef yi tamit benn buur la jamono yi mi bind mbindeef yi benn buur la bam bindee mbindeef yi ba pare tamit benn buur la noonu la ko sëñ bi firee wa ilahukum ilahun wahidun suñ boroom njëkk muy bind mbindeef yi ak jamono yi mu koy bind ak bi mu leen bindee ba pare tamit benn buur la. sëriñ bi nee na loolu mooy jëmmam ji amul ñaari jëmm meloom yi amul kaneen ku ko ci fekk ay jëfam amul kenn ku ko ci fekk moom rekk a ca wét. mu ne kon wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. mu ne kon àdduna ji amul benn njariñ bu ngeen fi jariñoo lu dul njariñ loola dafa jóge ci arrahman loolu sëriñ bi wax. mu ne tamit àllaaxira du ngeen ca mucc mukk lu dul musal googa day jóge ci arrahim. kii nag sëriñ bi ne kii duma leen tegtal kudul kii te duma leen jëmale ci kudul kii noonu la ko sëriñ bi waxe. nettali bi sëñ Moxtaar Bintaloo fekke na ko moo ko nettali yaxal ko. kon noonu la ko sëñ bi firee wa ilahukumu ilahun wahidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. nee na yàlla mii di buur benn buur la njëkk muy bind mbindeef yi benn buur la jamono yi mi bind mbindeef yi benn buur la ba mu bindee mbindeef yi ba pare tamit benn buur la. amul kenn ku ko ñaareel ci jëmm wala ku ko ñaareel ci ay meloom wala ku ko ñaareel ci ay jëfam. amul lenn lu ngeen di jariñoo ci àdduna lu dul rahmaan moom moo leen koy jox. amul lenn lu leen musal àllaaxira lu dul rahim moom moo leen ci musal. kon firi mi leer na naññi tamatale na noonu la ko sëriñ bi firee woon. ñu ñëw ci sëriñ bi
lim firee wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaq waaye bi li mu firi ci baat yi mooy wa ma xalaqna binduñ asamawaati asamaani wal arda ak suuf si wa ma baynahuma ak li nekk ci seen diggante ñoom ñaar illa bil xaq ndare ci dëgg li nekk diggante asamaan ak suuf daal ak asamaan ci boppam ak suuf ci boppam ak li nekk seen diggante binduma ko lu dul ci dëgg kon ñu xam ne sëriñ bi mën naa firi lii bu ëllëgee nga mu dolliwaat ci maneen maanaam mu gën a yéeme kon sëriñ bi nee na alxaq dëgg googu bu dee ci ndigal yi mooy topp ndigal bu dee ci tere yi mooy bàyyi tere yi bu dee ci yi nga xam ne suñ boroom da koo daganal dëgg mooy nga waaroo ca boo koy jëfandikoo nga waaroo ca nee na topp ndigal lim lay jural mooy tàbbi àjjana bàyyi tere nee na lim lay jural mooy mucc ci sawara yi nga xam ne suñ boroom da koo daganal lu mel ne lekk ak naan ak nelaw sëy ak yooyu yëpp nga cay waaroo di ca xalaat yàlla nee na loolu lam lay jural mooy àgg ci yàlla kon sëriñ mi noonu la firee aay wa maa xalaqna samaawaati wal arda binduñu asamaan ak suuf wa maa baynahuma ak nekk seen diggante ñoom ñaar illaa bil xaq ndare ci dëgg nee na nag dëgg mi ngi ci topp ndigal dëgg mi ngi ci bàyyi tere dëgg mi ngi ci yiñ daganal yi dëgg nag ni mu nekkee ci ndigal yi mooy topp ndigal dëgg ni mu nekkee ci tere yi mooy bàyyi tere dëgg ni mu nekkee ci yi nga xam ne dañ koo daganal mooy waaroo ca waaroo nga xam ne liñ daganal nga koy jëfandikoo danga ci yéeneeg jaamu yàlla nga xam ne dana nekk lu am njariñ nee na topp ndigal yi lim lay jural mooy tàbbi àjjana bàyyi tere yi lim lay jural mooy mucc ci sawara xalam gi ngay xalam di waaru ci booy jëfandikoo yuñ daganal yi loolu lim lay jural mooy àgg ci yàlla bi mu ko waxee ne wassalaam ñëw ci sëriñ bi firi gim firi aaya wa huwa ma'akum aynama kuntum loolu mooy wa huwa moom yàlla ma'akum mi ngi ànd ak yéen aynama kuntum fu ngeen man di ne sëriñ bi sëñ Maxtaar Bintaloo nee na sëriñ bi lii mi ngi ko waxee ginnaaw bi mu jullee gee ca mihrab ba fa mu toog ba mu jullee ba pare rek muy guddik dimaas fukki fan ak ñaar ci weeru safar atum Zelsachine di 1337 ci gàddaay gi dëppoog 1918 ca njaareem boobu la sëriñ bi waxoon aaye bi waxu maxakumo ay nama kuntum am daa sëlmal rek ne waxu maxakumo ay nama kuntum nee na waxu moom yàlla maxakumo mi ngi ànd ak yéen ci di leen dimbale kon yéen nekk leen ak moom ànd leen ak moom ci topp ndigalam ak bëgg ndigal la ak ci bàyyi ay tereem ak bañ teree noonu la ko sëñ bi firee woowu moom yàlla maxaku moom mi nga ànd ak yéen ay namaakon fu ngeen man di ne sëriñ bi ne yàlla mi ngi ànd ak yéen ci di leen dimbale kon nag ànd leen ak moom ci topp ndigalam ak bëgg ndigal la ak bàyyi tereem ak bañ tere ba mu tekke ne ragalal yàlla foo man di ne ndax nee na lu néew te doy moo gën lu bari loo xam ne ni amul njariñ kon loolu sëriñ bi wax ci aaya boobu waxu maxakumoo ay na maa kuntum sëriñ bi wax na tamit ci bismillahi rahmaani rahim dane bismillahi rahmaani rahim mooy lépp ci yow la jóge jëmaat ci yow jógewul ci kenn ku dul yow te jëmaatul ci kenn ku dul yow lépp daal ci yow la tàmbale jëm ci yow jógewul ci kenn demaatul ci kenn loolu la sëriñ bi waxoon jamono jooju
kon ñu jeexale ci sëriñ bi hadiis bii di man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. man kaana ku nekk yu'minu diggam billahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba falyaqul na wax xayran aw liyasmut tem noppi. sëriñ bi nee na hadiis bi bokk na ci hadiis yi nga xam ne ñoo gën a matale ci boole diggante shariha ak xaqiiqa. nee na ndax sëriñ bi nee na man kaana yu'minu ku gëm billahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba fal yaqul na wax xayran aw yiw ci làmmiñam aw li yasmut tem noppi ciw ay wala lépp lu amul njariñ. ndax sëriñ bi nee na bu dee gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba te mu wóor la ne bis booba yàlla mooy buur ba nga xam ne bu bisu fayante booba yàlla mooy maliki yawmi diin mooy buur ba, te nga gëm ne kenn ku ne la nga fa def dana la ko fay. loolu bu la wóoree doo wax lu dul aw yiw te lépp lu dib safaan danga ca noppi. noonu la ko sëriñ firee. kon man kaana ku nekk yuminu diggam billaahi wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba ku gëm ne yàlla mooy maliki yawmi diin te ku gëm ne bis booba lu fa waay def dana la ko fay, bu la wóoree doo wax lu dul aw yiw, boo ko mënta wax nga noppi ci ab safaan. hadiis bi nag sëriñ bi nee na ba wax rek ci la yem waaye waxut jëf. ndax dañoo xam ne xol bi day mel ne mooy buurub cër yi, yeneen cër yi ay baadoola lañ ci moom. kon day mel ne xol mooy buurub cër yi. làmmiñ nag day mel ne mooy ministre bi, mooy jaraaf ji. yeneen cër yi day mel ne ñooy peuple bi rek, mooy ñeneen ñooy baadoole yi. kon xol bi bu xalaatee dara làmmiñ wi moo koy wax, kon mooy ministre bi moo koy jotli. bu ko defee nag yeneen cër yi nga xam ñooy peuple bi daal di koy appliquer. noonu la ko sëriñ bi waxee. ni nga xamee ne mooy aaday buur yi nga xam ne buur bi bu xalaatee dara ministre bi la koy wax, ministre bi jotli ko, peuple bi appliquer ko. loolu tax sëriñ bi ne xol bi bu xalaatee loo xam ne nii waajib la, lu war la, wala mu xalaat ci loo xam ne nii luñ sopp la, làmmiñ wi moo koy wax. te làmmiñ wi loolu nga xam ne waajib la suñ borom da ko waral, bu dee moom jotli na ko daal di koy wax, wala li nga xam ne dañ koo sopp bu ko jotlee wax ko, yeneen cër yi dañ koy jëfandikoo. niki noonu tamit làmmiñ wi bu dee dafa bañ a wax loo xam ne aw ay la wala lu amul njariñ, cër yi tamit noonu dañ koy bàyyee. sëriñ bi ne ay wépp mi ngi ci lu araam ak luñ sib ak lu dagan loo xam ne ni ba nga koy def yéene woo ci ak jaamu yàlla. sëriñ bi daa teg ne am na hadiis bu ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. bokk na ci rafetuk islaamu nit mu bàyyi lu ko amulul njariñ. kon sëriñ bi loolu la wax ci hadiis boobu di man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut, comme noonu ñu ko waxe woon. waaye nag nee na li tax mu yem ci wax bàyyi jëf ndax dañoo xam ne xol bi mooy buurub cër yi. kon làmmiñ wi day mel ne mooy ministre bi. xol bi nag bu xalaatee làmmiñ wi la koy wax mu jotli ko, bu ko jotlee cër yi daal di koy jëfe ak leeral yooyu mu ci leeral. kon tey moo nekkoon suñ juróom-ñaareelu xaaj ci dénkaane sëriñ bi, ñu jëlee ko ci al majmuhatu sughra bi sëriñ Abdou Lahad dajale woon. ci leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye
Touba Longhor jërë ngeen jëf.